dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News yéenekaay yu bari dañoo xëyee gee ñu tontu Benno Bokk Yaakaar ci Ousmane Sonko mi ne woon réew mu màbb lañu ko jox un pays en ruine. Sud Quotidien nga ña nga ko tontoog livre bilan boo xam ne mooy jaaraat ci lépp lu fi Macky Sall liggéey ci fukki at ak ñaar yi mu toog ci bopp réew mi. Macky répond à Diomaye Sonko la yéenekaay ba wax ca xëtam gu njëkk. Réew mi Quotidien ne Benno Bokk Yaakaar kay Ousmane Sonko la tontu ndax moo fi ne woon réew mu màbb la fi Macky Sall wàcc un état en ruine. Journal bi ne tontu nañu ko nag tontu loo xam ne ay xayma yu leer la une réplique chiffrée la ko journal ba tuddee. Vox Populi tuddee livre blanc booba Benno Bokk Yaakaar fësal démb tontug Macky Sall ci nguur gi fi ne tey. Maître Sidiki Kaba mi mujj doon premier ministre ci Macky Sall booba lépp livre blanc journal bi ne état des lieux la ko jàppee. Laas moom jàpp ni ki yeneen yéenekaay yi ne livre blanc booba tontug Benno Bokk Yaakaar la ci nguur gi fi ne tey te doon gëmloo askan wi ne ñi fi jóge defuñu fi dara lu baax. L'évidence ne livre blanc booba nag Benno Bokk Yaakaar da koo ndamoo démb ndax fësal na ca lépp lu Macky Sall liggéey ci fukki at ak ñaar yi mu toog ci bopp Sénégal. lii Quotidien ne Benno koy seetal na Macky Sall ci tuuma yi ñu teg ci kawam. Sidiki Kaba ca booba lépp journal naan fukki at ak ñaar yi Macky Sall toog ci bopp Sénégal defaraat na xar kanamu réew mi la mu tontu Ousmane Sonko nag mooy benn gàcce amul ci nga nangu ne li ñu fi def dëgër na. kàddu yi nga yëkkati te ñu mën koo méngale populisme mënta yàq li fi Macky Sall liggéey. Abdoulaye Diouf Sarr naan yokkute gi fi am di croissance moom te PSE bi indi ko fi nekkul loo xam ne ay wax yu teg wut fenn la lu ñuy làmb daj la. loola tax enquête ne APR ngay défendre bilan wam bilangu fukki at ak ñaar yi Macky Sall toog ci bopp Sénégal. Les Échos ne Macky kay démb moom lañu fësal en chiffres et en lettres ay xayma yu leer naññ la Benno Bokk Yaakaar teg. Walf Quotidien ne loola ñu teg nag challenge la ci projet booba bés bi le jour gis ne APR moom lay xeexal ci livre bi mu fësal démb doon jaaraat ci fukki at ak ñaar yi Macky Sall toog ci bopp réew mi fësal ci itam lépp lu mu ca liggéey. Sidiki Kaba naan inventaire bi maanaam xayma gii ñu def tontu lu leer naññ la ci ñi fi doon yëkkati ay déclaration populiste bëgg a jaxase Macky Sall ak askan wi. Macky mooma Mansour Faye naan dafa war a dellu si waat. Amadou Ba nag journal ba ne moo doon l'absent le plus présent tegu fa woon tànk waaye xel yépp ca moom la ne woon. Oumar Youm naan Macky mi fi ne woon li mu fi liggéey yëpp bàyyi léegi tey mu feeñ ndax ñii fi ne tey du yàgg dara ngeen gis leen ñuy ngénte doom yu nu jurul maanaam daanu wéy di inauguré ay mbir yoo xam ne liggéeyuñu ko loola di wane liggéey bu am solo bi Macky Sall def ci bopp réew mi. L'Observateur ne moom la ñu doon wane démb ci livre bilan bi nu fësal ca it ni nu jógee ci désastre maanaam musiba mbàbba kumba 2012 ba yegg ci émergence ci 2024. Assemblée nationale li ko dalee 12 septembre 2024 président Bassirou Diomaye Faye mën na koo tas. Le Témoin ne loolaay tontu conseil constitutionnel mi njiitu réew mi doon laaj xalaatam ci moomale mbir waral Libération naan conseil constitutionnel jox na quitus Bassirou Diomaye Faye ngir mu mën a tas assemblée nationale. booba lépp assemblée Vox Populi naan ñu dana jël dogal ci tasuk au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental ndax plénière ba ñaari fan weeru septembre lañu ko jàpp maanaam altine bi nu dëkkmal. commission des lois bi yéenekaay bi ne ëllëg samedi lay daje noonu nañu ko doxale nag di procédure ba Le Quotidien la mu ca gis mooy assemblée nationale jëlaat nay pouvoir am source a naan lu soxal tasuk assemblée nationale nag Pastef ba tey mi ngi ci jeexi jaax ndax am nañu jàpp ne danoo war a bàyyi ba ñu wote budget 2025 bi ñu doog a tas booba lépp assemblée ndax yëf yi dafa nar a jàmp. yéenekaay bi ne leneen lu jur jeexi jaaxa it mooy Pastef waxtaan wi mu nar a waxtaan ba déggoo maanaam am consensus ak ñi ci langue politique bi ñeel parrainage bi ndax booba lépp parrainage faaw ñu wàññi délai yi bu ko defee ñu mën a tënku ci 90 jours di juróom-ñeent fukki fan yi président mën a convoquer corps électoral bi ñu tëgg élection législative fii ak ñuy yegg ca loola Le Soleil mag ñu yëgal ne moom président Bassirou Diomaye Faye dalal na premier ministre bu Espagne yéenekaay bi ne waxtaan nañu ci lu bari bokk ci wàllu coopération di jëflante gi waaye itam immigration irrégulière di mbëkk mi ak coow la ca Sahel beeg Gaza yéenekaay bi ne xaatim nañu ay accord Madrid dafa bëgg immigration ordonnée maanaam tukki wu jaar yoon Dakar bëgg lëkkaloo gu gën a yaatu yéenekaay bi ne lañu xalaat ca Gaza nag ñoom ñaari kilifa yooya benn la tax l'Indépendant ne Dakar et Madrid s'entendent booba lépp yéenekaay ne ñaari réew yi waxtaan nañu ba déggoo ci wàllu immigration irrégulière rawatina booba jamono ca Direct News Guy Marius Sagna di fësal meram ci ambassade bu France yéenekaay bi ne la ko waral mooy passeport doomu gendarme wi di Didier Badji waaye itam étudiant ak immigré yi nga xam ne ambassade bu France moo yor seeni passeport boobaak léegi te leen koo jox waxtu woowa L'Observateur di ñu joxe xabaar ci Nabou Leye ak ni mu dundee tëju kasoom gi ci ndorteel gi journal bi nettali ñu la xew ca chambre 5 na mu déprimé woon moom Nabou Leye woo teg téléphoné waaye itam assistance sociale ba nu ko indil ak ñamu fekk ca kaso ba nan doon jéem a dalalee xelam ak di ko dalal ñañu jàppoon ci mbiram boo fa bayoot yépp yéenekaay yu bare ñu naan seeni xel mën naa dal ba mu des René Capain Bassène ndax moom keese moo des ca kaso ba ña ca des ñëpp Le Verdict News ak yeneen yéenekaay ña nga ñu yëgal ne bàyyi nañu leen bés bi Le Jour ne moom René perpétuité ba ñu ko tëjoon moom la ñu dëggalaat ci appeluk démb gi maanaam ngiruk dundam lay tëdd ca kaso ba
Omar Ampoy Badian yéeni kaay ba ne dañu koo acquitté maanaam wàcc nañu ko mu dem yoon toppeetu ko dara. Libération ne Ampoy Badian moom def na juróom benn at ci kaso bi la taa ñu koo bàyyi au bénéfice du doute maanaam amuñu lu leer ci lu ñu ko doon toppee. René Capain Bassène moom journal ba ne ngirug dundam lay tëdd di réclusion criminelle. Journal bi noppi ca loola wax ca mbiram directeur général Premier Bet yéeni kaay bi ne bracelet électronique lañu ko takkal maanaam lam société Paris en ligne booba yéeni kaay bi ne fils ka nga koy toppee fukki milliards ak ñaar yu teg médiation pénale la sàkk ñu amal ci mbir mi mbiram Aziz Dabala ak yeneen ak tiitange gi mu jur ci askan wi ak ñàkk xel mu dal ci kaaraange. L'informateur ne police nga cay dalal xel yi di xam le ni tiitange gi dafa war a changer camp maanaam defkati ñaawteef yooyaa war a tiit te police digée na ni dana ca taxaw yor bi naan police mooma coppite yu rëy am na ca chamboulement la ko yéenekaay bi tudde ne Adramé Sarr ma ne woon dik ak Bara Sangare dàq nañu leen El Hadji Bayti Sène ak Ousmane Goudiaby ñoo leen wuutu Pape Mamadou Djidiack Faye yéenekaay bi ne mooy njiital cybersécurité gu bees gi ca moom mooma la ñuy taxaw tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.